ngeen jëf mbokk yi site internet yi Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar nag dañ koy dooreek nag mbirum yi nga xam si nag moo di élection présidentielle yi 2024 yi reporté bi nga xamante ne si nag def na ko te président Sall jël ndogal boobu mu jël nag daf mel ne rek sénégalais yi instant bi ñoo ngi ci fitna ndax instant bi ñoo ngi génn rek ci li nga xam si nag moom moo di ci tali bi di def rek li nga xam si nag moom moo di seen marche pour rek di naqarlu li nga xam moom moo di dogal bi nga xam si ne moom moo di président Sall nag jël na ko wax ne dañuy reporter élection yi loolu daal Sénégalais yi d'accorduñ ci benn yoon nag ni li wax rek mooy Abdoulaye Wade moom rek joxu ko woon nii ndax moom Abdoulaye Wade daal bi nga xamante ni si ne nag doon na ko li defeewu ko woon nii kon nag lan moo tax nag moom mi nga xamante ni si nag moom moo di kii nii di président Macky Sall rek mun a dafay reporter élection yi te tegu ko ci rek benn yoon benn loi rek tegu ko ci loolu nag mu metti li nga xam